xamante ne wax dëgg fa yàlla jéem naa koo muñ ba sonn mais faa ma wax parce que dafa am suñu benn mbokk boo xamante ne sénégalais la daf may romb fu may liggéeyee fii ci Belgique maa ngi ci ville Bruxelles ci benn gare bu ñuy wax gare du Midi fa laay liggéeyee mais saa bu yàlla sàkk waa ji daf may romb yor melokaan boo xamante ne daw na yaram trop waa ji triste na trop. takk ay sagar ci bopp bi takk ay sagar ci loxo yi dem di wax ak boppam di yuuxu am benn jour ma woo ko ne ko yow ban nationalité nga ma fexe ba wax ak moom mu ne ma man sénégalais laa dama ne ko ci de quelle nationalité rek mu tontu ma direct ne ma sénégalais ma ne ko dégg nga waaw mu ne ma waaw ñu commencé di waxtaan mais bu ñu waxee tuuti rek day dugg ci yeneen réseau yeneen genre wax waaw loolu ndeysaan ku yàlla teg nattu rek mooy am yu mel noonu ma ne ko foo dëkk ci Sénégal mu ne ma Rufisque laa dëkk sama papa moo ngi Rufisque sama yaay moo ngi Rufisque wax ma ay tur yaayam wax ma ay kiwam changé waat tur indiwaat beneen tur waaw dama bëgg bu fekkee ne ay parents am ñu ngi Sénégal bu fekkee ne ay mbokkam ñu ngi Sénégal bu fekkee ne yaayam wala ay nijaayam wala ay magam nañu def te yàlla tax bu dee tamit fii la nekk ci Europe nañu lijjanti seen doom ñu xëccaat seen doom parce que nit yàlla moo xam bu fekkee ne dafa ñëw def immigrant comme ñëpp comme ñi ñëpp ni ñu fi ñëwee feebar bi dal ko nattu dal ko mais bu leen ko sàggan lijjanti leen ci lan la nekk xool leen ndax moo ngi si jàmm wala moo ngi est-ce que moo ngi lekk est-ce que moo ngi naan est-ce que vraiment ça va mais kii tey boo ko gisee rek sa yaram dafay daw wallahi lazim man jour bu ma nee sénégalais la wóor na alxuraanu karim jour boobu ba bërsët nelawuma dama am lu ma metti parce que mun naa ne sama frère la sama mbokk la jeune la comme man te ay moroom lañ jéem naa ko xëcc ba sonn kaa ñu dem sama kër kaa ñu dem def naa lu ne xëcc naa ñaan naa ko nee naa ko kaa ñu dem sama kër dafa am lu ma lay tegal dafa am lu ma lay wax def naa ba sonn mais mu bañ mu ne ma non demuma maa ngi ñëw def nii dem yuuxu demaat def yeneen kii affaire boo xamante ne c'est vraiment triste te kaa leen ma wax leen benn affaire gis nga dund bi du fii rek du Europe rek du génn Sénégal rek mooy dund bee ngi fépp tey am na ñu nekk Sénégal tey yéen mun ngeen a dund loo xamante ne ñun ñooñu fii dunduñu ko déjà fii stress bi rek mun na la indil problème mun na la indil ay xalaatu bopp ba yëngal sa bopp wala indil la benn problème boo xamante ne yow xaaroo ko woon sa biir dund donc nattu day dal doomu aadama bu ne. dama bëgg nag képp koo xamante ne seetaan nga vidéo bi te yàlla tax partagel ma vidéo bi ay mbokkam fu ñu mën a nekk nañ ma contacter. wala ñu xool nu ñu def ba lijjanti seen doom demander retour volontaire loolu am na fii ci Europe sa doom bu ñëwee fii nga xamante ne melokaan bi demee na nii bu ñu demandé tey gars yi dañ koy def ci yoon dugal ko ci avion indiwaat ko Sénégal wala def leneen wala jéem a xool nan lañ mun a taxawee ba ñu jël ko en charge wala faj ko wala defaraat ko ba mu vraiment dellu ci sagoom waaw mais daw na yaram trop parce que koo xamante ne ay guddi bëccëg journée heure boo génnee ci mbedd bi di nga dayeeg moom heure bu ma jëlee pause su ma génnee dama koy séen su ma demee ci moom mu bañ daw dem def lu ne bi yoon noo fexe naa ba am ci moom benn vidéo am ci moom photo te xam naa ne boobu dafa xawoon a kii tuuti rek moral bi xawoon a tane tuuti mais dafa jékki-jékki rek changé waat avis dem waaw dama bëgg wax dëgg fa yàlla na ci ñëpp jot nee na ma ay parents am Rufisque lañ nekk affaire bu daw yaram jeune xale bu ndaw demagul fenn ma koy romb muy sénégalais biir Europe fii ci mbedd bi muy toog gauche di toog droite taxaw toog fenn di wax nit ñi di ko romb nit ñi affaire boo xamante ne c'est triste man damay xalaat bu doon man la mun na am tey moom moo nekkoon yaakaaru ay parents am moo nekkoon yaakaar ci ay mbokkam moo nekkoon yaakaar ci yaayam wala nekkoon yaakaar ci papam wala nekkoon yaakaar ci nga xamante ne waroon na moom taxawaay waroon am lu mu leen waroon a fajal mais nattoo ko dal nattu la nag nattu ku ne lay dal waaw nañ jéem a jël seen doom sang ko ba mu set man nag fexe naa wallahi lazim yàlla rek moo tax may wax te dama ko def ngir yàlla yonte fexe naa def lépp pour mu ñëw sama kër dama def lu ne kaa ñu dem sama gaale ñu waxtaan mu ne ma non mu daw wax yeneen ne ma non te fii amoo droit forcer kenn parce que am na nooy téye borom ci loxo di ko forcer bu autorité rombee rek da lay naan bàyyi ko te pas le droit
donc man dama ko def en tant que sénégalais ten parce que ñun xamuñu lii ñun xam nañ boo gisee sa moroomu sénégalais nañ jëm kër ga. boo gisee sa moroomu sénégalais koo xamante ne dara dal na ko nga téye ko ne ko nañu dem mais boo leen seetaanee vidéo am rek wala ngeen xool photom bi rek da ngeen xam ne wax dëgg fa yàlla doy na waar trop parce que affaire bi métti na ma wallahi lazim métti na ma trop wax dëgg yàlla parce que milieu bu ma koy fekk moom rek moo fay sénégalais milieu boobu moom rek moo fa nekk te man bëgguma à chaque fois su ma rombee di ko gis moom kese di nekk ci mbedd bi nekk ci mbalit bi nekk ci ay kii bi vraiment métti na ma trop dama bëgg nag lillahi wa rasuli lijjanti leen ngeen xool nan ngeen ko indiwaatee wala nan ngeen amee ay coordonnées ba jéem a lijjanti ay mbiram ku ma bëgg a contacter defal plus 32 455 11 18 60 plus 32 455 11 18 60 topp naa ko nag ba sonn indil ma say numéro seen waa kër mu bañ lànk kaay ma jënd la coob mu daw xaar ma may jox la lii mu daw dem waaw loolu tamit nattu doomu aadama la nattu yàlla la doomu aadama tamit ci doomu aadama lay daal yàlla na ko yàlla saafaral yàlla na ko yàlla teggil nattu bi mais lillahi wa rasuli taxaw leen ci partager leen ma vidéo bi te yàlla tax jaa ngeen jëf Seydou Ndiaye wala Ndiaye Diatta fii ci Bruxelles merci